ñàkk tawfeex rek la ñoom du dara ñàkk tawfeex rek la ci ñoom sëñ Tuubaa ngoor na lépp lu baax kaw ak suuf ngoor na ko ba téye ko kon juddoo bi ci sëñ Tuubaa yaroo fi di wuti leneen ne lu wax ngay wuti wan gannaaw sëñ Tuubaa da nga ñàkk tawfeex rek képp dama waxoon ne ci ba may xalaat dëgg dama xalaatoon ne dama sëñ bi ñett la fi fekk bi muy ñëw ñett la fi fekk borom tawfeex ñooñu ñoo ànd ak moom ku ñàkk tawfeex ñi ko defum nawle xam ne baax na waaye ñu def comme nawle ñooñu ñoo ñàkk tawfeex ñu ko bañ nag ñooy taxee bi ñett yooyu rek la borom tawfeex ku ñàkk tawfeex ku taxee bi ñett ñi ñoo fi ne ba léegi ba léegi kon alhamdulilah nan sant yàlla bu baax bi na suñu borom boole Sëriñ Tuubaa muy cër bu mat sëkk tey kaw suufa kaw adduna ak alaxira nan sant bu baax a baax a baax nag te def suñu képp kattan nag ci yëkkati mbiram ci sàmmal ko liggéeyam bi jërë ngeen jëf رفعني إخدام خير رسلي رفعا به وثقت كل مرسل